Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. ni leen da ngeen di xam ke ngeen di défendre bu baax man sama information fi ma ko jëlee man Adama bi Boss Dey Negri ki ma jox information bi mi ngi yeewoo kër Baye Ndiaye mi ngi dëkk kër biir Baye Ndiaye kër ñoom Aziz Ndiaye ci biir kër gi la dëkk man Adama du ma wax a guntur du ma wax dara dinaa ñëw ci détails yi bu coow li bëree mais balaa boobu nag damay lijjanti sama bopp bu ko defee mat xam nga yaa ma gën a xam ndànk-ndànk rek man bandi laa man lépp lu may wax dama koo xam yéen a fi nekk di tararari mais ñoom xam nañ ne am naa dëgg ndax woo nan ma nee nan ma tourné kaa bi waxee ko nii waxee ko naa lépp dina leer tey ci live bi tey leen rek nekk leen di wax ci Adama rek li may wax lépp xam naa ko toog leen rek dee leen wax man may job dee leen wax may job man awma temps man lu ma leen tegal rek lu leer la bu ngeen gisee bu ma dëpp version yi rek xamal ne nag man nag xam nga man garmi laa dafa am nu may demee rek Adama méttiwul léegi nag xaar leen ma ñëw man duma fen ci dara maa ngi ñëw Oustaz Modou Fall dégg naa la ngay wax rek naan moom lan tuumaloon yént yàlla Aïcha ban ko tuumalee képp ku ciy wax safara nga jëm parce que njaaloo dafa nekk loo xam ne gars yi xam na ne yow sa lii ngay carte Oustaz doo Oustaz nag bu ko fàttee Oustaz Modou Fall yow doo Oustaz lii ngay lijjanti ci Baye Aala rek di ko lijji ci Aziz Ndiaye yow ay yàlla yépp da nga ko jël nga defar moo ko jagleel leen ko maanaam xadis bu yàlla wàccee Baye Ndiaye ko moom ak Aziz bu dee suura alxuraan da nga koy dëpp formé alxuraan ji dagg bee di jox Aziz ne ko yaa ko moom bu dee lu baax nga ne ko maanaam lu bon daal duñ ko dégg lu baax rek alxuraan ak xadis moom ci ñoom lu baax moo tax gars yi xam nañ la gars yi moom dañ laa nand man du ma sori ci yow ban na déggee ngay tarari rek naan yonentu yàlla Isa bu dee wax nag da ngay yaakaar li muy wax xol la koy waxe fekk ne ñamal nañ ko xaalis bu yàgg ba mu war a dégg défendre leen yonentu yàlla Isa lii la ñu ko teggaloon wax ko mu metti ci moom torop xool caméra bi moo tax nit lépp looy jël di ko teg ci doomu aadama xamal ne bis dina ñëw yawmal qiyam di ngoon ko layu ak sunu borom ñépp lu ko fi jar lu ni daw bay daanu dama koy seetaan damay ree parce que xam naa moom ci ay fen rek la ne xaalis dugg na billaahi damay ree rek Modou Fall pour yéen man classé naa ko doo saas damay ree rek barki yàlla dugal nañ wéef bi bu yàgg dugal nañ ko bu yàgg képp kuy défendre béti xamoo ci li nga koy défendre rangu dañu ko yónnee woon mu ñëw nee na béti li tas sëy bi Baye Ndiaye moo yor benn téléphone ba mu yoree téléphone bi mu këf ko ba mu këfee téléphone bi Baye Ndiaye yuuxu ko béti yuuxu ko Baye Ndiaye fase ko lii da la wax Baye Ndiaye dafa yoroon téléphone am béti daw këf téléphone bi mu yuuxu ko mu ne ko fase naa la waaye yéen gars yi nag yéen tamit yéen daal affaire yi noonu la yombe kon waaye yéen xanaa yéen du ngeen ay nit yéen wala yéen da ngeen a bëgg a doon ay dof këf téléphone Baye Ndiaye rek fase naa la non man sama gars yi neex ngeen barki Serigne Babacar Si këf téléphone nii rek fase naa la non yéen a neex léegi nag képp kuy défendre béti dafa am noo koy défendre man sama papa moo ma woo sama xarit sama doomu ndey koo koy Baye Ndiaye mooy moom du ma tudd tur parce que moom bëggul kuy tudd turam ci réseau yi wax ma ni nga xam ne moom la kaa bi demee nga xamante si nii noonu la ko Rango waxee noonu la ko Baye Ndiaye santaane ça veut dire que ñoom dañuy woote ñu si mel na ay influenceur pour ñuy génn di rafetal deru biti parce que Baye Ndiaye bett na biti muy wax ak góor
ci appel jël na téléphone am gis ay message yuy wadd ay dama laa neex dama laa namm damaa namm ci la neex mook Vieux Sané mu fasa si jabaram day nekk lu ñaaw ak lu salte maay wax ak yéen léegi loolu lañ bëgg a defar ba tas bi moom am na mais danoo bëgg tas bi rafet ñu bañ ne maanaam danoo fekk béti muy njaaloo lii mooy objectif bi instant bii nii léegi ci tànk yi lañu lekk nag man dañu ne ma changer version maanaam su ma ñëwee ci live bi dama leen di wax ne leen comme li Rango wax moom lay répété ma ne leen man dinaa def loolu mais dafa am nag loolu day yàq crédibilité dafa am lu mu laaj lii waaw bu ma ci amee dinaa ko changer version bi man xam naa gars yi ni joobe waaw man Adama maa ko wax kii su ma ci jàppee dinaa changer version bi mu ne ma dinaa wax ak moom ma ne ko waxal ak moom maa ngi toog di la déglu ba tey nag Baye nag waxoon na ma mi ngi dugal wax dëgg yàlla à tout moment mën naa dugg mais dara duggagul parce que man duma sensé noonu dara duggagul de ana Baye ma ne ko ana Baye ndax Sénégal preuve la bëgg ma ne ko Sénégal preuve la bëgg moo tax ba tey jotaguma dara kon maa nekk ci dëgg jotaguma dara su ma jotul moom du sensé wu Baye ngi ni déglu leen du ma bàyyi du ma seere non dama génn woon ak sànq léegi mais maa ngi. baa leer na yéen a fii ne di wax rek da ngeen a xamul yéen ñiy wax da ngeen a xamul moo tax xamu leen de da ngeen di dof lu xamu leen Adamo yéen xamu leen Adamo de da ngeen ay nekk di défendre nit ci lu ngeen xamul maanaam yéen xamu leen Adamo léegi nag li ma soxla man bu duggul du ma changer version ndax maa nekk ci dëgg version bu baax bi laa leen jox baa leer na man damay nit. ma ne ko man du ma nit nag gars yi man ci Adamo du ma nit da ngeen a dof rek xamu leen ma moo tax ma ne ko xamu leen ma loolu moo tax léegi nag ana lu ngeen di waxati Adamo léegi dinaa fi déggati Adamo day fen wala dinaa fi déggati Adamo day yàq der wala dinaa fi dégg Adamo du nit lu ngeen di waxati Adamo lan ngeen di waxati Adamo loolu laay laajte lu ngeen di waxati man ci man lan lu ngeen di waxati ci man ah lan ngeen di waxati ci man laa bëgg a xam kan mooy capot bi ma ne ko kuy capot bi parce que man damaa xam version bu baax bi man li ma xam ci diggante Baye Ndiaye kii bu ma ko waxee mu soke li ma xam am na lu ma doon développé de ñëwaguma ci de dinaa ci ñëw léegi man bu ma waxee adduna bi day tukki li ma xam dafa bëri te ci biir kër gi laa ko xamee ñi dëkk ci kër Baye Ndiaye di yeewoo ci kër gi dëkk kër Baye Ndiaye yeewoo kër Baye Ndiaye nekk ci biir ñoo ma ko xamal man Adamo te si ñeen biir la ñu yeewoo nekk ci biir kër gi. Bosse néegri ci biir kër gi laa amee information bu leer bi yéen da ngeen di dégg rek kon man bu ma leen di wax gëm leen ma. léegi nag bu ma laalee nii mën naa mu dugg léegi parce que mi ngi noonu dem su ma laalee nii mu sone nii léegi ci kaw ma gis ko dinaa changer version ma ne bétti kat wax dëgg yàlla jàppee wuñ ko Baye Ndiaye muy def loolu nii la demee comme ni Rango expliqué mais dafa am lu mu laaj dante loolu du dëgg sax mais nan ko wax pour ñoom danoo bëgg mu rafet rek na tas bi rafet waaw bu duggee ma def ko waaw tant que duggul nag foofu laa téye wax dëgg yàlla waaw léegi nag problème mu Miss Ndiaye ak Aziz Zozo woo na ay nit pour jot ma Zozo Thiam pour moom it dugalal ma xaalis ma noppi mais yàlla dafa def ñun déggante wun te man buñ déggante woon du ma tee wax woo na ay télé bu siiw mën naa laa limal ay tur mën naa leen wan ay message tamit comme ni ma leen ko wanee lii léegi ñoom ñëpp Zozo Thiam woo na leen waaw xaaral ma wan leen ci benn rek pour mu bañ a kii man dan may woo par force man li ma information yu leer laay joxe moo tax man du ma fen léegi xaaral ma wan leen kan moo ma bind pour Zozo bari nan
ñoom ñëpp moo leen woote ay journaliste dañ yore télé. léegi xaaral seetaan leen lii capture bi liir leen lii damay bañ a wane nag ay numéro liir leen lii bala maa continuer liir leen. mbaa leer na message bi te du moom kese de du moom kese moomu bind de Joso woon na ñeneen. léegi nag damay def entre parenthèse maanaam am lu ma waxtaan léegi nii parce que xam nga lu tax man nag kaay ma wax la gars yi de xam nga lan moo tax neexumaa xeexal parce que man ay preuve laa yor ci laay dox gars yi nag dañuy tarare rek Adama fen kat la dul kat la lu mu wax bu leen ko gëm Adama ko kat ndeyam na day yàq der ngeen naan waaw ma seetaan leen rek fekk Adama moo nekk ci dëgg da ngeen maa xamul da ngeen a dof rek da ngeen a xamul boos day néegri moo tax xamoo leen ma de yéen après ngeen may xam billahi après ngeen a xam kuy Adama léegi nag damay ñëw ci am na lu dugg de pour ma waxee ko waaw. Adama xoolal sa téléphone envoyé nañ la ko ba xam jot nga ci. gis naa ko. léegi nag gars yi léegi nag comme ni nga ko waxee rek ni ko daan ko expliqué maanaam Betty ci boppam dafa fiir gi mu fiir ci Baye Ndiaye la war a arrêté maanaam doomu aadama du fiir tamit yow nan ngay amee sa jëkkër maanaam yore sa jëkkër di yore téléphone di calculer nga foog ne jigéen lay waxal nga këf ko nga këf téléphone bi yooxu ko dóor ko ci digg nawlem mais sa waay loolu kenn du ko def loolu baaxul barki yàlla maanaam Betty li mu nekkee la war a bàyyi xam nga maanaam jigéen bu fekkee bëgg nga jël décision pour sëy maanaam jigéen bu fekkee jël nga décision pour sëy da ngay sëy bu jaar yoon sëy bi jaar yoon mooy sa jëkkër da nga koy respecté boo ko fekkee mu toog ak ay xaritam doo fa nekk di ko yuuxu ak di ko jànni léegi nag ñi mën a defar te mën a defar sëy nanu jéem a jàpp. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.